waaw sama diggante Amady Badiane loolu loolu bi ci la fanaan loolu bi ci la fanaan ah c'est pas la première fois Amady daal c' est Amady moom ah c' est un wali fini ah est ce que xam nga Amady mosuñu toog ñaari fan yu werantewul moo ko waa Sénégal dañuy werante ba tegante dënn parce que moom bu sañoon waxuma la su sañoon kenn dootul way bu sañoon man rek may dox mais loolu nag nit ki su ko melee ci yow ah amuloo fayam waaran daan ñëpp mel ko ci man soppi xarit am di jàmm mais nag Amady dañoo séq solante tubay mu sol tubay mu tubay bu neex ma mu lekkoon ni amul ma ko benn njëriñ boobu deluma way kat doonuma dara ma war a génn mu war a génn billahi mu dugg ci néeg sumeeku jox ma naa ma gaawal dama war a génn ma koy daw 2 semaines su ma gisee allo yow bàgg si tubaa su ma jàppee ak ni mu waxee xam nga mu nit koo xamante ni il est extraordinaire ñëpp.